waa Pharma Nature ñoo leen di may seen revue de presse ñu yor ay produits yoo xam ne lépp dafa naturel muy saafara impuissance sexuelle néew kàttan ak ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci seen biir néegu sëy wàllum siti bu yàgg wàllum diabète wàllum tension loole lépp jokkoo leen ak waa Pharma Nature fu mbokk nekk ci àdduna bi jàppal ne mën ngaa jokkoo ak waa Pharma Nature ci 77 457 57 62 Pharma Nature moo leen di may seen revue de presse. dal leen ak jàmm ñu ànd xëy yër yéene kay ñu xëyandoo ñangal Sall Kor Marème Macky Sall mi daal ndek Macky bëggul lëndam na Macky Sall mi benn projet de loi la jël ko yónnee ko waa assemblée nationale te biir projet de loi ba nag la sa nekk mooy déclaration patrimoine maanaam yéen ñi ko xamul mooy képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi bala ñu lay takkal benn ndomba tànk danañu lëmba teraanga ji nga xamante ni moom nga amee ñu lay doog a takkal nag benn ndomba tànk ndax bu ëllëgee ñu mën a xam yow mi daal da ngaa ngembal alalu askan wi wala ngembaloo alalu askan wi journal bii du l'Observateur mu ñu xamal nañu Macky Sall nag li ko soof mooy ñi nga xamante ni ñoo ngi ci réew mi yor ay ndombay tànk te sénégalais yépp nag maanaam di am xel mu ñaaw ne ñooñee ay milliardaire lañ wala duñu ay milliardaire yéene kaay gii du l'Observateur mu ñu xamal nañu nag projet de loi bi nga xamante ni Macky Sall jël na ko bëgg koo yónnee fi nga xam ne mooy assemblée nationale maanaam nag dina tax sénégalais yi bëggoon a xam Moustapha Niasse mi jiite assemblée nationale maanaam Moustapha Niasse Sall ñaata milliards la am loolee sénégalais yi danañu ko xam Aminata Tall mi nga xam ne moo jiite conseil économique social environnemental kër googe ak ñépp xam nañ kër ga ni mu bakkane moo tax Aminata Tall bëgg na ñoo xam teranga ji nga xamante ni moom la amee ki nga xam ne mooy Aminata Touré premier ministre bi ak Daouda Dia journal bi mu ñu xamal nañu lii lépp bëgg lépp leer moo tax njiitu réew mi di Macky Sall jël projet de loi ba te képp koo xam ne defloo nañ la déclaration patrimoine te defoo ko maanaam danañu la dàq compte bancaire yi oto yeeg kër yeeg yooyu yëpp la ñuy lëmba te képp koo xam ne andi nga si ay njuuj njaaj si biir déclaration patrimoine bi nga xam ne def nga ko maanaam yoon dina dal sa kaw sa ndigg danañu ko rëq lépp leer ne ginnaaw génn bi nga xam ne avocat Aïda Ndiongue yi génnoon nañ ko maanaam tuumaal ki nga xam ne mooy premier ministre bi di Aminata Touré ne moo nekk si ginnaaw procureur bi leen lu nekk ñu yokk procureur bi ak Aminata Touré journal bi de Le Populaire mu ñu xamal la ñu am na ñoo xam ne jóg nañ fa seenee defante maanaam nag taxawu ki nga xam ne mooy Aminata Touré journal bi de Le Populaire mu ñu xamal la ñu procureur bi de am na ku ko taxaw muy kan Abdou Latif Coulibaly daal maanaam ma ngi mel ni mooy avocat procureur bi la mu xam le mooy procureur bi deful dara procureur bi ab liggéeyam rek la def procureur bi amul lenn loo xamante ne war nañ ko wax si génn bi nga xam ne génn na ko Abdou Latif Coulibaly moo ko wax Le Populaire na may ma rek ma yeggale ma leeralal la ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Aminata Touré te nekk sa Grand Yoff la ñu xam le mooy ku leen ko rimbax ñu timbax la ko réew mi quotidien ne cadre yi nga xam ne maanaam ponkal yi nekk ci AFP bu Moustapha Niasse ñoo ngi wax loo xamante ni ci suuf maanaam lees waxul te parti Moustapha Niasse boobu maanaam boo muy tuule ci tas la jëm l'Observateur mu ñu xamal naa ñu teranga jullewul ji nga xam ne mooy jàbbaajonge ci réew mi ñi nga xam ne nag ñooy transhumance maanaam fàqmaan yi maanaam wuyu yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Abdoulaye Wade te fu tooy nag ñu dal wuyu yooye maanaam nag ñoo dem ci parti Macky Sall boppi di APR dem sa crier bi maanaam tribunal bi xee teranga jullewul ji sa procureur spécial Aliou Ndao di ko fen ak kàcce naan ko naan waa kër Abdoulaye Wade waaw maanaam ñi patati patata ñii am nañ lii ñii am nañ la ay fenkat lañ yéen a kaay gi mu ñu xamal la ñu nag boo muy tuulee ñooñee tax nañ ba ñu bari ñoo xam ne jamono ji teg nañ leen loxo Omar Faye leeral askan wi na procureur njombe dëggantaan la def njombe la procureur bi def génn gi nga xam ne procureur bi génn na ko waaw naan ñi patati patata Omar Faye leeral askan wi na conférence de presse bi nga xam ne procureur bi def na ko maanaam amul sens te lu garaaw a garaaw nag la procureur bi def ci Sénégal maanaam dossier yi na weng nekk fi dossier Thierno Ousmane Sy bi ma ngi ni procureur bi musul génn wax ci ku si mel ni Aliou Aïdara Sylla maanaam waxul seeni mbir ba léegi ni nag mu bëgg a génn di wax si mbiri Aïda Ndiongue te Sénégal nag maanaam si bopp waruñoo jël Sénégal di ko dugal si réew moo xam ne réewum fayantu ko réew moo xam ne fayantoo rek lañ fi bëgg a nekke Omar Faye na loolee jaaduwul Sénégal daal léegi nekk fi milliardaire am fi milliard maanaam deli la si réewum Sénégal lan mooy ndey daal sénégalais yi ñu bàyyi nag libaane yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di Sénégal ak nigérien yi nga xam ne ñoo nekk si réew mi di Sénégal ñu bàyyi leen ñu nekk ay milliardaire te doomu réewum Sénégal daal ku fi nekk milliardaire ñu woola di la sonal direct info ne milliards yi fi ñu koy denc di coffre-fort yi journal bi nee na premier tour élection présidentielle yi ak deuxième tour bi maanaam diggante yooyu ay coffre-fort yu ngande doon nañ ko jaay si Sénégal gii te coffre-fort yooyu ni ñu ko doon jaayee bëri gi mu bëri coffre-fort ya lañ doon jar maanaam 300 000 jàpp 1 million te ña ëpp luñ jënd sa coffre-fort yooyu nga xam ne xaalis lañ say denc waa kër Abdoulaye Wade ñoo ëpp na sa client yi maanaam ay ministre am le quotidien yéen a kaay mu ñuy xamal
naan ñaar fukki milliards ak juróom benn yu annoncé maanaam kenn gisu ko enquête yéen a kaay na notaire bi di Moustapha Thiam maanaam dañu koy toppee si lu toll si ñaari milliards yu tegal ñetti téeméer si ay millions journal bi mu ñu xamal naan ñu Luc Nicolaï mi ñu jamoon baaraamu tuuma ne doon yëngu ci lu jëm ci wàllum corruption wàllum drogue journal bi nee na dana nekkaat si kaso bu Rebeuss ba fii ak weeru octobre juróomi at lañ ko tëj moom Luc Nicolaï ñaari at lay tëdd ba pare joxe lu toll si 150 millions l'observateur ne Bara Gaye ndaw UGTEL li nga xamante moo doon jam njiitu réew mi Macky Sall ci lu jëm ci wàllu nguur jigéen la mu xam ne nag ni ki démb baaba atteem waddee moom Bara Gaye nee na Macky Sall na bàyyi xel na bis si bis yi mën naa ñëw Aliou Sall rakkam dugg sa kaso ba bis si bis yi Macky Sall na bàyyi xel ne jabaram Marième Faye mën nañu ko jël yóbbu ko sa kaso ba Omar Sarr bu Parti démocratique sénégalais la mu xam le mooy procureur bi du procureur de la République du procureur du peuple bi maanaam du procureur bu lan moom Omar Sarr bu Parti démocratique sénégalais la mu xam le mooy Serigne Bassirou Gueye li mu wax si mbir Aïda Ndiongue loolee ay feneki kàcc la l'observateur yóbbu ñu caaro sa musiba ma bokkumba ga yéen kaay ga ñu fekk fa Tamsir Faye mi nga xamante ni juróom benn yi duggoon sa géej ga moom Tamsir Faye moom rek moo si génn ak bakkan Tamsir Faye la mu xam le mooy nguur gi na leen jàppale seen gaal gi nga xam ne ma nga sa ndox ma ñu daal di siy jotaat buñ ko deful nag jàppale na ñooñee jamono ji soxlaatuñ dara si àdduna lu dul nag jéem a jël seen bakkan bi taylee ko ndox mi Barça wala Barsaq. waa Pharma Nature ñoo leen doon may seen revue de presse yéen ñi nga xam ne am ngeen ay jafe-jafe si seen biir néegu sëy bu ngeen ànd ak seen soxna da ngeen di gaaw a yegg ñu naan ko éjaculation précoce wala da ngeen a néew kàttan mbokk yi jokkoo leen ak Pharma Nature yéen ñi nga xam ne am ngeen diabète boo xam ne dafa leen a sonal wala siti bu yàgg si yéen wala tension waa Pharma Nature nekkal fi ñi nga xam ne am nañ ay jafe-jafe 00 221 77 457 57 62 waa Pharma Nature fépp fu mbokk nekk yow lañ fi nekkal mën ngaa jokkoo ak ñoom si produit yoo xam ne lépp dafa naturel boroomi xam-xam saytu ko si anam bu mucc ayib ñoo leen doon may seen revue de presse